asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci Xew gi TV ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi saa su nekk suñu ay programme ñu dellu si waat ci seen journal du campagne tey nag ñu àndoon ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly depuis ci suba ba tey mu nekk ci tournée campagne bi fii ci biir Touba daje nañu ak moom fu mel ni Touba Sonatel 2 ci Xew gi waaye itam daje nañu ak moom ànd nañu ak moom ci Ngiraneen ànd ak moom itam ci HLM 2 Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag fu ci nekk yëkkati na fa ay discours ngir rek ñenn ci ñi nga xam si ni moo di ay nitam waaye itam ay soppeem yi nga xam ne ñoom dafa seeni ànd liggéey bi kenn ku nekk ci ñoom yëkkati na ay kàddu waaye itam wax na leen ni bu suñ borom dogalee lii nga xam ne moom lay yóotoo mu jot ci moom bu boobaa dana dëkk bi dana soppeeku bu baax a baax ci seen côté léegi-léegi bu bàkk bi daanu ñu ànd ak yéen ci yaatal gi. ñu daal di jaajëfal leen bu baax a baax comme ni ñu ko waxee woon ci début bi rek Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly lañ àndaloon ci journal di campagne tey jii nii depuis ci suba ànd nañu ak moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fii ci Ngiraneen waaye itam Touba Xew gi Sonatel 2 ànd nañu ak moom itam ci HLM 2 gannaaw bi loolu yëpp paree nag bi mu wàccee moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci biir këram yaatal na fa bu baax a baax li nga xam ne moo di ay programme am dañu koy commencé ak fi nga xam ne moo di Touba Ngiraneen ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Mbacké ay kaddu ak mbokk yi nga xam si ni ñoo ko fa doon teeru foofee nga xam si ni moo di Ngiraneen ñu teewlu ay kaddu moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci micro Dan Saliou. yéen waa Kara Sëriñ Murtala Xaadim Rasul maa ngi leen di nuyu di am mbégte ak kontante bu rëy pour ñëw fekk ci mobilisation bu am solo bii nga xamante ni moom ngeen def soxna yi li ngeen fa wax dégg nañu ko waaye askan wi yëpp foo jaar ñu ni dañu leen doon nax man nag soxna si bëggoon naa xam kan moo leen doon nax borom bopp fas bi la wala kan la. xanaa borom fas bi. waaw borom fas bi. waxaat ma dégg. ma ni borom fas bi moo nu doon nax. borom fas bi mooy naxee. waaw ci fi di pour dara moo nu doon nax. voilà waaw. léegi dégg ngeen ko nee na borom bopp fas bi mooy Macky Sall ak ñim àndal ñoo ko doon nax. Macky Sall mi nga xam ni bi muy jël réew mi dafa waxoon ni dana wàññi ceeb bi dana wàññi dund gi dana wàññi diw gi dana wàññi taaw bi te loolu lépp da koo yokk tey kooku nag tey jii moo ñëwaat wax askan wi ni leen yéen waa Touba mi nga xamante ni sëñ Mountakha ngeen yaakaar li sëñ Mountakha wax du ma ko def loolu Macky Sall moo ko wax loolu moo waral mu dugal loi boo xam ni bi ñu koy dugal ñun pour ndigalu kilifa diine yi la woon ak ndigalu sëñ Mountakha bi ñu ko dugalee assemblée muy loi criminalisation homosexuelle mooy ngóor jigéen Macky Sall sant ay député ni leen weddi leen ndigalu sëñ Mountakha weddi leen ndigalu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy weddi leen ndigalu kilifa diine yi mooy bu leen ci d'accord rëtt leen loi bi Macky Sall moo jox ndigal ay député ñu rëtt loi bi kooku nag yéen waa Touba na ngeen am fulla na ngeen am fayda ndax man jàpp naa ni Sëriñ Mountakha lu mu bëgg day am ndax mooy Sëriñ Touba waaye seetlu na ñi Macky Sall tegul fenn Sëriñ Mountakha tegul fenn waa Touba. ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax gannaaw Ngiraneen itam ñu dellu siwaat ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fii nga xam si ni moo di Touba Sonatel 2 Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati na fa ay kàddu di xamle ni mbooleem koo xam ni da ngaa voté rek te voté li nga xam moo di bopp fas yi nga xam ne moo di APR nee na nga moytu bu baax a baax ndax boo moytuwul da nga bokk ci ñuy dooleel ak ngóor jigéen Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu teewlu ko ba tey ci micro Dan Saliou. maa ngi leen di nuyu mani ku ne xam na ni mbooloo mi daje fii tey xajuñu sax fi ñu gaje waaye li ngeen wax lépp dégg naa ko soxna Fat Seck maa ngi lay sant di la gërëm yow ak mbooloo mi nga xamante ni yéen fi daje yëpp mat nag maay Cheikh Abdou Solution Cheikh Abdou Rapide Cheikh Abdou Solution Cheikh Abdou Rapide maa gën a gaaw si faj aajo yi loolu moo tax seeni doléance na ngeen jàpp ni faju na ba noppi ndax ñëw nañu pour laaj conseil département bu Mbacké le 23 janvier ak 2022 indi ay programme yoo xam ni
le programme de société la tudd programme yoo xam ni bu ñu ko gañee incha allah ndaw ñi dañu am liggéey jigéen ñi dañu am ay financement dëkk bi dana dox économie bi dana jaar yoon jaaykatu gerte yi danañu jaay seen gerte ni ñu ko bëggee waaye nag li leen ko mën a may mooy bu ñu si àggee le 23 ngeen wote Cheikh Abdou Bara Dolly muy bulletin bu weex bii nga xam ne dafa am mbind mu bula bi ñu bind bokk gis-gis ci bulletin bi bu leen ko jaawalee bu leen kenn nax. ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax gannaaw Touba Sonatel 2 ñu dellu si ba tey ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fii nga xam si ni moo di HLM 2 ci Touba Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati na ay kàddoom moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci campagne bi waaye itam lu baree bari moo ngi koy joyal ci ñi nga xam si ni ñoo di ay nitam waaye itam ñi ko doon teeru mu wax leen ñu bàyyi xel bu baax a baax ay programme waaye itam xàmmee li nga xam si ni moo di bulletin am buñ demee ba toll ci voté Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu teewli ko ba tey ci micro Dan Saliou. asalaamaaleykum yéen mbooloo maa ngi leen di nuyu di am kontante bu baax di jégglu bi nga xamante ne mooy toogaay bu yàgg bi waaye ku ne xam na ni heure bi ñu xëyee ba jant bi sox ci lépp loo xam mooy soxlaa askan si la ñu nekk loolu moo waral ku ñëpp soxla kenn ku nekk loo ci am rek doy na soxna si mobilisation bi am na solo ndax responsable rek laa fekk li nga wax tamit dégg nañ ko li Lamine wax tamit bàyyi nañ ko xel loolu moo tax damay jox ndigal ki nga xam mooy directeur campagne bi di Cheikh Tidiane Dia mu bind doléance boobu incha allah le 27 bu ñu gañee le 23 le 27 ñu indi fii courant bi bu neexee yàlla incha allah bu ñu gañee le 23 le 27 na courant bi ñëw fii loolu moom des na si yéen bu ngeen ko bëggee am nag lii ngeen di wote Cheikh Abdou Bara Dolly loolu moo tax bi ma boolee ak yow ma am mbégte ci ki ma boole ak yow ndax kilifaam day sama mag di sëñ Moussa Nawel muy ko ma fonk ñu bokk sëñ Muntaxa yóbboon ma Daaru Minam Saalum falaa jànge falaa màgge falaa yaroo lu ne si man sëñ Muntaxa moo ko si def kon bu ma boolee yow dinaa la téye dinaa la jàppale yow ak mbooloo mi ma àndal di nuyu soxna Ami mii nga xam doomu sëñ Moussa Nawel la nekkoon ci Idriss Seck doon ko bëccëgal ak guddil tey mu ñëw ànd ak man xam ni waajuram laa xaritam laa ñoo bokk sëñ Touba kon boo ñëwee fekk si sa sëriñ sa doomu sëriñ yaakaar naa ne fi nga nekk war naa dal man nag dama ñëw ak ay procès yoo xam ni pour suqali département bi la ndax dama yàgg dégg seeni jooytu bi ñu formé conseil département 2014 ba fi may wax ak yow amul benn yoon boo xam ni conseil département mën naa jàppale population bi loolu nag dama si am gàcce am sa naxar moo tax ma jël sama engagement nii dinaa sëmp sama ndënd ngir jafe-jafe Touba ni ma koy faje assemblée ma jegi ko fii pour faj seen soxla si loolu moo tax incha allah bu ñu yàlla mayee ndam dana leen jàppale ci financement yi dana leen defal ay formation dana jàppale ndaw ñi ci xëy mi ndax ku ne xam na ni xëyu ndaw ñi dañoo xaw a tumbarank si dëkk bi. ñu jaajëfal leen bu baax a baax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag gannaaw bi tournée bi yeggee ba mu wàcc ba ñibbisi ci këram ay vers 23h 22h yaatal na fi bu baax a baax def fi benn point de presse jàkkaarloo ak ñenn ci taskatu xibaar yi fu ci mel ni Seexaw bi TV ak seen ay naataango yëkkati na fa ay kàddu leeral bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum góor jigéen waaye itam ak ay financement yoo xam si ni dig na ko ñi nga xam si ni moo di ay naataangoom yi nga xam si ni ñoo àndoon ak moom campagne bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu teewlu ko ba tey ci micro Dan Saliou. fête boobu parce que dañuy gagné. ñu gis ne askan wi jox nañ la confiance saa suñu ko boo génnee tey askan wi teeru la tey gis na bi ñu tasee ak sa opposant bi comment dire sama tax Diop ni la askan wi liyee teertoo loolu lan la def ci. waaw loolu des mooy mbégte ak pour ma yokk ma jom aussi parce que nit doomu aadama dafa fort
bu fekkee ar bu la séenee comme ni ma ko waxee wala mu gis la da nga xam ni kii am na lum la ëmbal muy cofeel yëg-yëg googu dafa may pousser si lu bare pour mu war a gën a góorgóorlu ci jaamu seeni soxla comme ni ma koy defee parce que man damay faral di wax ni bu ma yàlla bindee Sëñ Tuubaa tax mu bind ma du keneen loolu nag bu fekkente ne am na war naa xool taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xamante dañoo gàddaay seen dëkk ñoo fekk Seex Bamba lépp luy seen soxla lépp lu ma xam lépp loo xam bu ma ko defee danañ bég ma def ko. ñu jaajëfal leen bu baax a baax comme ni ñu ko waxee woon ci début baax bokk na ci li ci gënoon a fa Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly la ñu àndaloon depuis ci suba ba tey jii ci Sekhawgui gi TV ci journal du campagne bi ñu commencé woon ko ak Touba Sonatel 2 foofee fa la ñu commencé ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu yëkkati fa woon ay kaddu lekk ngir mbokk yi nga xam si ne ñoo di ay naataangoom yi nga xam ne ñoom la fa séenee àndal combat bi ak itam képp koo xam ne namu nga koo woteel Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ba tey ñëw na fii nga xam si ne moo di ngiraaneen yëkkati fa ay kaddu ci lu jëm ci wàllum góor jigéen mi nga xam si ni gouvernement bu Sénégal nee na bëgg na cee yëkkati ay kaddu waaye bëgg na ko leeral bu baax a baax waaye itam dafa mel que ni daf leen bëgg a dooleel Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ba tey ci Touba Sonatel 2 muy wax ni képp koo xam ne dangaa voté li nga xam si ni moo di bopp fas bi di APR rek dangaa dooleel ak ngóor jigéen te Serigne Mountakha Mbacké wane woon na ci position am waaye bay sàkku sax ñu criminaliser ko ba taxoon mu def ci communiqué bu am solo loolu lañ leen andiloon tey jii nii ci journal du campagne fii ci Sekhawgui TV ñu dellu jaajëfal leen bu baax a baax ci taxawoo gi ak bàyyi xel gi ak safoo gi saa su nekk ñu jaajëfal leen bu baax a baax jaajëfal Dan Saliou ci Mouhamad Dan ci cadreur bi waaye itam jaajëfal Dan Saliou ci micro bi ak mboolem technicien yépp ñu jaajëfal leen di leen jox rendez-vous demain incha allah fii ci Sekhawgui TV